mbokk internetu sunu gox TV jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm ñu dellu si ak yéen ci seen chronique du jour tey nag ñu ñëw ci affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko nag tey li ñu ciy focalisé wu mooy ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr mi nga xam ne moom ngeen di seen ci photo bi ma sol noonu yére bu xonq bi def greffage am daal di teg ay weeram ci kaw. Adji Sarr mii daal mooy ki nga xam ne moo tuumaal Ousmane Sonko ne daf ko violé lii di 5 reprises maanaam violé na ko juróomi yoon ca fële nga xam ne mooy salon de massage bu la di Sweet Beauté. xanaa nag li question yi nga xam ne ñu ngi koy laajte mooy est-ce que Adji Sarr dafa waroon a xaar ba ñu violé ko 5 fois pour mu doog a siiwal ne dañ koo violé. loolu question la boo xam ne bu jaaxal ñu bari ñeneen ñu bokkut ak man la question boobu jaaxal nañu. beneen question bi ki topp mooy est-ce que Adji Sarr guute gi nga xam ne mi ngi koy dugal Sénégal di indi ay attroupement affaire Adji Sarr Ousmane Sonko jàppal ay nit di dee ay liggéeyu jàmbur di yàqu ay journée morte toutes ces bizarreries yi nga xam ne ñoo entouré affaire Adji Sarr est-ce que Adji Sarr waxtaanoon na ak ay mbokkam est-ce que lii yëpp bu xamoon ne moom moo ko ci fekk est-ce que Adji Sarr dina ci dugg. ay question la yoo xam ne yu bëree la maanaam Adji Sarr est-ce que actuellement tranquille na ci boppam est-ce que nekkul di am ay regret te vraiment Adji Sarr xam naa ne ku ñu dee la ndax bu fekkoon dee ñu ko muñam mi ak ni ma gis mu ñëwee ko nii ci tribunal bi ak yére yi mu sol nii mel ne ku am lu muy provoqué mbaa ku am lu mu bëgg a wax ak melokaan bi nga xam ne mel na ko nii je pense que daal du melokaan boo xam ne bu exemplaire la boo xam ne dafa ñëw rek naturellement pour wuyu si ab woote pour bëgg pour ku ñëw pour provoquer la ñëw pour wax ay mbir ñëw pour def yeneen ak yeneen daal parce que ni nga xam ne waxee na ko ak ni nga xam ne Ousmane Sonko tontoon na ko mooy man li nga xam ne siis bi laaj na ma ko ak li samay avocat wax tontu naa ci mais yeneen yi nga xam ne ay wax la yu amul benn preuve jógewul fenn jëmul fenn yooyu wax moom du ma concerné sax ba ma ciy tontu tant que preuve teewul ñu ne ma preuve baa ngi daal du ma tontu ci wax jooju. kon loolu moo nekkoon seen chronique du jour muy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr